borom yaay choisir moom la ñu àndal tey jii suñu taw mu fas yéene waxtaanal ñu ci ki nga xamante ni moo di suñu jàmbaar ja Cheikhul Khadim waxtaan bu yaatu bu am solo kon laata ñoo tàmbale rek dañ leen di nuyu bu baax sëñ Dame maa ngi leen nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. waaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi wa'ala. wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'da. waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikratan nawwir wa qalbi arshida. alhamdulillahi rabbil alamin. bokki jullit yi bokki taalibe yi. gannaaw ba nu sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ci yonentam bu tedd bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de sant Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. ñu ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa yal na yàlla doolu ko fay yàggal te defal ko wér. di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall moom mi nga xam ne moom mujjee wuutu jotaay bi Cheikh Ibrahima yal na yàlla yokki leeram te tax ñu ci barkeem. sëñam ni mi nga xam ne moo ko wutu yal na yàlla doole ko kattan doole ko wér. di siyaara baax bokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew te di leen siyaare si weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu tabbi muy weeru safar di ñaan yàlla nañu si dugg ci bisimillahi rahmaani rahim ñu génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. dem mbég tey ànd ak bokki taalibe yi si jotaay bi nga xam ne moom la ñu tijjee liggéey bi soxna Ruba maa ngi lay siyaare bu baax a baax te di la jaajëfal ci dalal gi di siyaare Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moom la ñu seqal jotaay bi di ñaan yàlla mu defal ñu ci ay ndam yaatoo yaatu barkeb Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. amiin jërëjëf sëñ Dame nuyoo bi am na solo lool sëñ Fall yooyu ñu ngi lay nuyu de ziar bu baax. ñu ngi lay ziar bu baax a baax soxna Ruba di wax bisimilah barke Serigne Fall di siyaare mboolem ñi fi teew rek di siyaar suñu jëw yi ñi xam ni saa si nekk ay rogukaay rek suñu kanam jëwriñ daal ñu ngi lay siyaar baax a baax soxna Ruba ñu ngi lay teewal siyaar baax di siyaar bu baax tamit ñi xam ni ñu ngi jël seen temps ngir ànd ak liggéey bi lii nag di bisu mbégte bisu defaru bisu soññee ndax kenn ku nekk xam nga ni moom bu 18 safar teeloo rek xelu murid yëpp muy mbégte murid yi kon loolu da ciy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax ndax ñun tamit loolu dong moo la fi bàyyi ngir ànd ak liggéey boobu noonu si bisimilah tàmbalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. macha allah ñaan nañu ko tàmbalee ci alhamdulilahi rabbil alamin yeggalee ko ci li tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim yeggalee ko ci li nga xamante ne moo di alhamdulilahi rabbil alamin mooy bés bi nga xamante ne le 26 septembre lay toll di bésub 18 safar ñu ànd ko ki nga xamante ni moo di mboolem taal bi waaye ànd ko ki nga xamante ni moo di almuntaxa comme ni ñu koy waxee le choisi yàlla na ko sunu borom gën a yàggal mu yàgg fi loolu tànd ak weer kon sëñ Dame xanaa dañuy dugg ci waxtaan wi rek ci li nga xamante ni mooy Serigne Touba ak màggal gi suñ la doon laaj ci ak tënk rek kan mooy Serigne Touba. jërëjëf soxna Ruba maa ngi lay siyaarwaat baax di jaajëfal Cheikh Abdoul Fadil borom Ndindi kaddu yi am na solo lool. mel na ni sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaakaari jaam ñi waxtaane ko jamono bu nekk moom yàlla na war na itam ngir jëmm la joo xam ne day royukaay ci biir ak ci biti lamboo jikko yoo xam ne waxtu bu nekk dañ ko war di fàttali doomu aadama yi rawatina nag weer wii nga xam ne nag ci la ñun tabbi muy sëxru safara weer la woo xam ne lu sëñ Touba am ci weer wi la ko amee ndax bëgg-bëgg mënta ñàkk kenn ku nekk am nga loo bëgg sëñ mag bi nag bi yàlla dogalee mu feeñ Mbàkke Bawol sëñ Musaa Ka nee na yaa saa ili xan mawlidil mbakki yi Ahmada Bamba xaadimil makki yi mawliduhu fii Mbàkke ama saraxi fii bawalin baladi ahli saraxi wa humruhu xamsun wa xamsuuna sana walam yaxusu nawma fiiha laasina wanaama xaama wamsasin fii njurbeli fii leelatil isnayni mislal mursili loolu mooy dundug Sëñ Tuubaa Mbàkke Bawol lañu ko njëkk a gisee njaareem lañu ko mujjee gisee dundam gi yépp nag mu jox ko boromam dafa gën a àddina rek wuuteeg mbindéef yépp géeju ci xam-xam bu diine yépp maandu lool moom ku tedd gi sawar lool ci jaamu yàlla
amug yëg ci suñu borom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taalifi téere di digle lu baax di tere lu bon di xetti li mbindeef yi di leen xamal yàlla te xam yàlla lool ragal ko lool wéetal ko lool bàyyi suñu borom mbiram mépp dem na bay wax naan xaddi bixtu taddi biir yi bi taddi biiri këlii wan xaqadal bay bi tii bi kalkal yi sëñ Tuubaa nee na sama lépp yàlla laa ko bàyyee amul dara lu may jéem a tànnal sama bopp wala lu may jéem a defal sama bopp te lu yàlla dogal neex na ma nekk googu mu nekk nag di abdullahi wa xadim rasulihi mooy jaamu bi yàlla liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu gu mu nangu dogalu bi yàlla moo tax weer wi nga xam ne ca la ñu nekk soxna Ruba lii nga laaj léegi muy sababa màggal gi ku wax màggal gi da nga tudd tukki bi weer wii la sëñ bi génn woon Mbakke Bari wax naa ko ca wayu njëkk ya daa ji ne fii sëhëri safar la ànd ak ahlu badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar mu ngi génn bésub samedi di bés bu tiis di bés bu metti si ñun te neex loolu ci moom ndax li tax mu metti woon ci taalibe yi mooy ñoom xamuñoon ko dul sëriñ bi amuñu ko dul sëriñ bi miinuñu ku dul sëriñ bi benn jëm waaye la noonu lan amoon muy sëriñ bi jëm xamuñu fu ñu jëm léegi ki nga xam ne nag moo doonoon seen wéttal ñu fas yéene ko jël yóbbu ko loolu moo doonoon problème si ñoom waaye sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag moom mooy aji dem ji moom dafa xam ne dem gii muy dem moom moo ñu mën a may ak texe te ñun li ñu bëgg dem gi moo ñu ko mën a may moo tax mu ne wa sababu xaybatil baida an allaha tabaraka wa taala aradali fi l azal an akuna safian li jamihi talamisati wa ala bayni wa bayna nasara wa adxala fi qulubihim al xawfa minni dafa ne sababu tukki bi arab bi dañuy wax ne isa arada lahu amran ayalahu asbaban mbir mu nekk day am sabab am na lu tax nee na tukki bi nag sabab bi suñu borom moo dogal sa ësal ba dara amagul boobu la suñu borom namm man Ahmadu Mbàkke man nekk ki war a ràmm sama taalibe loolu mooy sabab si boole maak nasaraan yi ba noppi nag dox sama digg ak ñoom ndax li ñu ko def lépp mosuñu koo def koo xamante ne bii dundaat na kon suñu borom da leen a boole da koo boole ñoom ba noppi dox diggam ak tubaab yi loolu mooy sababu génn gi sayir si li ñu xam wax na feneen ne wa sababu xaybateel wa sababu xaybati an allaha araada an akoona minhu jaaha wa an akoona saafeen la xaw mi wa an akoona xadaman fi daw mi sabab bi suñu borom moo ko def ngir namm moom na nekk liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def ngir moom Ahmadu Mbàkke na nekk kii ràmm aw nitam mu génn Mbakke Bari jaar Jéewal jaar Kokki jaar Luga dem Ndar jóge Ndar doog a dem Ndakaaru jóge Ndakaaru doog a dem ci tukki bi jamono boobu yépp nag màggal amul sëñ bee fi nekkoon di liggéeyal yàlla liggéey boo xamante ni bi àddina sépp teg nañ fi seen bët kere bi mu jógee Ndakaaru googee di dem la bind Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridina waxaarati safinatul mumtalia xaylulatan mahal mabiti bil fi a wajaahu fii fulkihil masxuni muriduhu ayafatan mamxuni wa waadaal murida summa rajaha ilal jasirati bi xel bin wajaha Cheikh Ibra dafa jàkkaarloo ak sëriñ bi sëriñ bi nekk ci bato bi dem gi sëriñ bi di dem neexu ko sëriñ bi moo ne Cheikh Ibra da am na mitu xol ndax dem gii may dem neexu ko waaye Cheikh Ibra ne sëriñ bi ne dem gi mënta ñàkk ndax dem gi moo leen di jariñ daa ji ne Cheikh Ibra tàllal ay say loxo Cheikh Ibra tàllal ay loxom sëriñ bi ñaanal leen ñu wëññeeku ñu koy xool ba keneen lañu ko noppee gis mu dem ci tukki bi ñu yóbbu ko fu ne nag yóbbu ko Coutumé ak Daawume yóbbu ko Libreville Congo Conakry Galouwa Mayumba Jeewal Kabla Bisa wiiri wiiri Banana Gabon Bafali Basama Karambasa Lambarna Ilindelus Hakara Bixirwali Lomé Assamé Cotonou Lagos Brazzaville Santamé Matadi Kintama Wida Fuluba Girigiri Mandalus Tabuk Villenaaw Buma Bunaama Buuma Kabinda Ludima Ndar Ndakaaru Zanna Mauritanie Thiène Jolof Sarsara Tuntu Moxsoon Jaraariya Xumaag ba njaareem gi ni mujjee wàcc Ahmadou Mbacke yaakaari jàmm yi est-ce que barab bu nekk bu ñu ko fa yóbboo moom la mu ne dan rek sa la nekk di jaamu yàlla diggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir tënk bi mu dikkee njaarim nag 1912 wàcc fii Buqatul Mubaaraka taxuloon ma sanc kër gi bi yàlla dogalee ñuy dox di dox ba 1921 màggal gi
sëñ bi 1921 la ko njëkk a def njaareem mu ngi tombé ci 16 juillet. tombé ak bésub talaata boobu la sëriñ bi baax sëñ Mawlaay Bousso digal ko mu rendil ko ab gàtt ne ko boo ma koy rendil kat na nga ma si fas yéene santle ma yàlla te boo noppee nga def ko ñetti saam yooyee mu ne ko benn bi jox ko dongay daara yi benn bi jox ko soxna Anta Bale Bousso beneen bi jox ko soxna Aminta Bale Bousso ñooñu leen ko jox la si njaboot sëriñ bi la ñu bokkoon am na si koo xam ne ku jege Sëriñ Abdou Khadir la foofu la bis bi sababu mu wax leen ni képp koo xayante ne bii sa mbég la bu dikkatee na nga ma ci sant la yàlla daf leen wax ne képp koo xam ne sax am nga ñaari gàtt bésub Ibrahima bu dikkee rendel ko beneen bi nga denc ko ba sama bés képp koo xam ne am nga benn gàtt denc ko ba sama bés ndax yéen maay seenu Ibrahima suñu Modou Xëy noonu la ko nettalee ne yéen maay seenu Ibrahima muy dox ba 1927 gisatuñu ko te lu jiitu loolu am na bés boo xam ne boo demee si alminaul miskiya dafa am bés alxames boo xam ne ku ñuy wax Mouhamad Ibnul Masis daa génne fii si kër gu mag yi bi mu génnee dafa daj ak lëg la ñuy wax arnab ci mbedd mi naar bi nee ne lii mi mooy dama daje ak lëg gi mu taxaw fi sama kanam sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko nettali si téere bi ñuy wax alminaul miskiya ma taxaw daw nee na ba mu yàgg fa axasahu ma jàpp ko nga ma ne lëg gii day kéemaan ndax la tax mu taxaw fi sama kanam dawul mu jël lëg gi yóbbu ko fa sëriñ bi nee na bi ma demee si dugg ci kër gi maa ngi fekk sëñ bu mag bi toog di waxtaan ak mag bi ma ne asalaamaaleykum sëriñ bi ne ma wa aleykum salaam ma ne ko yaa seexu hansa arnab lii ak lëg la ma ne ko sëriñ bi lii ak lëg la mu ne fa taajab sëñ Tuubaa daal di yéemu daal di ne subhanallah daal di wëlbatiku ne leen attadroona maasa bi maata bi ne leen sëñ bi nee na sëñ bi ne ko ndax xam ngeen li tax lëgg dikk ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne lëgg yi kat dafa dikki ngir fàttali leen yowmul xorba ba sub tumuranke bi daa ji ne bés bi nga xamante ni bii moom laa génnoon Mbàkke Bari dem ci tukki bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safara mooy bésub tey bii daa ji ne bésub tey bii nag moom la leen lëgg yi di fàttali ci daa ji ne ni ñu ko wax si arab mooy arnab daa di ne leen turi lëg gi mooy wane ne bis bi la fàttali ci muy alif ak ra ak nun ak baa daa di ne alif gi mooy al ijaabatu daaima wuy man Ahmadou Mbàkke wuyi gi ma suñu boroom wuyu ba faw te day sax ba faw daa di ne raa gi mooy riddallaahi gërëm gi ma suñu boroom tabaaraka wa taala gërëm ba faw te loolu day sax daa di ne nuun gi mooy an nafru daaima njariñ gi nga xam ne suñu boroom jariñ na ma ko may jëriñ mi ndefi ba faw te lootul dag daa di ne baa gi mooy albarakatu barke bi nga xamante ni bii am naa ko sama diggante ak sama borom di barke bi ndefi ba faaw. est-ce que kon bés la boo xamante ne bii sëriñ bi moo ko wootee la boppam njaareem gii. wax sëñ Mat Jaw Paxa. ne ko waxal sëñ Balla Faali Jëg mu wax ko fare yi. sëñ Balla Faali Jëg la ko yëgle loo sëñ Balla Faali Jëg bi sëñ Mat Jaw Paxa ñëwee si moom da ko ne sëriñ bi nee na nga yëgle bés bi waaye waxaat ma ko. mu ne ko yow la ko wax de mu ne ko waaye daana nga wax ko fere yi kon waxaat ma ko. mu waxaat ko nag doog a wër si fere yi di leen yëgal bés bi. kon bés la boo xam ne mooy suñu bés bés la boo xam ne bés bu sëriñ bi fonk la te si la ñuy rawantee soxna Ruba. macha allah jërëjëf sëñ kon balaa ñoo ñëwaat ci yow rek ci yeneen laaj yi ci topp rek dañuy tund ci nga xamante ni moo di sëñ Fallou bokk ci li nga xamante ni moo di waa Ahlou Café ci seen marche bi nga xamante ni marche sant Sëriñ Tuubaa waa Kër Cheikh Ibra di ko def tey jii nga xamante ni moo di premier safar ñu bëggoon xam rek seen taxawaay ci li nga xamante ni moo di bés bi. waaw soxna bi ñu ngi lay ziarewaat bu baax a baax li nga xam ne nag mooy wàccaayu premier safar ñu ngi si ànd ak waa Safinatu Aman kenn ku nekk xam ni dégg na leen fii si Njaaréem li xam ni mooy wàccaayu safar gi ñu ngi koy defee jàng alxuraan xasida ak berne ni ko sëriñ bi diglee loolu tamit dinañ ko amal fee si kër gu mag saay su nekk waaye ñun waa Ahlou Café waa kër Cheikh Ibra Fall dañoo nekk fii si kër Cheikh am fa taxawaay boo xam ni chaque année saay suñ koy wàcc ñun tamit ñu ngi si wàccaay googu xam ni dañuy def suñuy berne waajal lépp lu xeetu berne rek ndox ak café ak meew ak lépp lu xam ak ay xéwal waajal leen ko ngir marché bi ñi xam ne ñu ngi jóge kër gu mag di dox di romb ñu leen koy jox ànd ak ñoom ginnaaw bu mbooloo mi jàllee tamit am nañ ci taxawaay yoo xam ni lu mel ni wut suñuy bagage ndax bu ne liggéey Serigne Touba dafa yaatu
ndax hygiène ak lépp saa suñ rombee nu wut suñuy mbuus suñuy bagage di ànd ak ñoom for mbali di xam ni bàyyi nañ ko si dëkk bi loolu lépp tamit Ahlu Café mi ngi koy taxaw chaque année ànd ko ak waa Safinatoul Aman. macha allah benn bés lay doon wala da ngeen koy topp ba li nga xamante ni moo di ba 18 safar comme bernde yeeg yu café geeg affaire yooyu. waa bu dee Ahlu Café moom benn fan bi dina ko teeru waaye doonut lu xam ni day continuer ndax ñu baree bari dañoo jokkuwaat ci ay daara mën naa ni buñ jógee ci lii am nañ ay bis yoo xam ni Ahlu Café ñu ngi koy taxaw waaye du chaque jour rek dañ koy def ba 18 safar waaye mën nañ ni dinañ toog 2 jours 3 jours nekkaat ci yitte jooju xam ni mooy liggéeyal Serigne Touba li xam ni mooy ay berne. macha ndax mën ngeen estimer ci côté koppar ci li nga xam te di ngeen koy def ci café gi. waa parfois de dañ naan liggéey Serigne Touba moom mënoo xayma xéwal gi. ndax dinañ def lu xam ne sax buñ paree ba naan bilan bi lii la ak lee la doo ko sax xam ndax da ngay jékki-jékki mu toll foo xam ne yow séntu woon ko waaye nag li xam ni mooy jaayante mbokku taalibe yi ndax ñun ñu si bari ay élèves nañ ñu si bari ay dañuy daan seen doole waaye tamit ay tout tànk dong nañ Ahlu Café dafa yaatu ndax zone Dakar la zone Kaolack section Touba ak zone Bawol bi ak ñeneen ñoo xam ñu ngi extérieur di jàpp si liggéey bi loolu tamit loolu rek dañuy dajale di ko waajalee bisu safar gi. ay sas la bu ngeen di joxe wala kenn ku ci nekk rek loo am da nga koy joxe wala di ngeen tënk mbooloo mi ci benn som. waaw saay su weer wi teeroo dinañ tënku si benn som bi nag dañ ko ànd ak waa Safinatoul Aman mi li xam ne mooy 1140 yi waa ak luñ si teg ndax tey mën nañu 1640 yi li xam ne sëñ bee ko digle waaye li si des tamit mooy li xam ne moom la ñuy waajalee bis bi noonu lañ koy defee chaque année tamit dajal daal moo ko taalibe yi seen àddee. mais 1140 yi moom par force dañ koy joxe. waaw 1140 yi boo gisee Safinatoul Aman mi xam ni moom lañ ànd ak liggéey bi ñoom moom la ñuy soññee te ndigal la si Serigne Mountakha kon loolu moo tax ñun tamit ñu tënku si loolu noonu xam ne dinañ ko dajale lépp ànd ak ñoom jox leen ko tamit ànd ak ñoom tamit taxawaay bi xam ne mooy kër Cheikh Ibra Fall waa Ahlu Café ñu ngi koy taxaw. macha allah li war organisation bi ni ngeen ko war a organiser fan ngeen di tàmbali ba fan ngeen di yem ci wàllu berne gi. waaw wàllum berne gi. comme buñ xëyee nii maa ngi bàyyi mbokku taalibe yi ne ñu nekk ci liggéey bi ndax boo gisee ñoo ngay waajal ay xéwal yi xam ni mooy añeek yooyu noonu ñiy teg café tamit teg di waajal waaye xéwal yi ndax ren chaque année dañ daan joxe xéwal yi noonu rek buñ rombee ñu leen koy jox waaye ren tamit jaayante nañ li xam ne mooy oto ndax nee nañ liggéey boo gis tamit liggéey Sëñ Tuubaa si raw da nga ciy gis yokkute jaayante lu xam ne dañ ciy teg ay xéwal topp leen ba tey ba fan yi yam bu ñu wëree kër Baay Laay kër Sëñ Bay Saar ba kër gu mag xalaat nañ tamit yóbbuwaat kër gu mag ay berne tey dañ ko tënk si liggéeyu Ahlu Café ndax dañoo seetlu saay suñ marché ba foofu tamit dina laaj berne ndax mbokk taalibe yi dañuy gën a sonn sax foofu ndax dox bi du lu tuut mën naa ni wiiri bu sori la waaye bu ñu àggee foofu tamit joxewaat li xam ni mooy ay berne. macha allah yàlla leen suñu borom taxaw bu baax ndax yéen a ngi def acte bu noble joxe bernde ak cant loolu gënu koo rëy nit ki dox ba mar nga jox ko ndox mu naan maamul ba xiif ku mel ni Seydou Kara dox ba xiif nga yëkkati ñam jox ko mu lekk loolu ak jaamu yàlla gënu koo féete kaw. ñuy ziar rek ñi nga xamante ni waa résidence Daaru Salaam ci ndékk bu neex bi nga xamante ni ndékki jox nañu ko ci njiital ki nga xamante ni moo di madame Sila soxna Jaara ñu ngi koy ziar bu baax soxna Dikkel Diallo moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax ci ndékk lu neex li waaye ki nga xamante ni moo di Fatou Thiam moom tamit ñu ngi koy ziar nekk ci réceptionniste bi xam ne boo yegsee macha allah ñoo lay dalal bu baax ñoo ngi fii nga xamante ni moo di résidence Daaru Salaam ngeen contacté leen rek di fa jaar di fa ndékkee am ay ndékkee ak añ yu neex macha allah ñun moom ndékki li moom tarkal la neex na lool te ànd ak li nga xamante ni moo di taalibe accueil bu chaleureux boo xamante ni macha allah def nañu ko bañ yegsee foofu noonu kon sëñ Daam yow xam naa dañuy yeggal ak yow xam yow comme yow duñ la fi tënk lu yàgg ndax am na yeneen yitte yoo xamante ni yaa ngi koy dox rawatina li nga xamante ni moo di ci bés bi di premier jour safar ñu bëgg rek ñu wax ak ci li nga xamante ni mooy gannaaw bi nga xamante ni sëñ bi teewee na màggal gi jëfandi màggal gi teewee na ko ci ànd ko mbokk taalibe yi ba li nga xamante ni dogal bi wàcc ci moom muy maanaam bu ñibbi bi mu ñibbi ji foofee nga xamante ni moo di Touba kan moo jëlaat li nga xamante ni moo ne màggal gi ndax buñ déggee ci say wax màggal gi amul woon lieu fixe boo xamante ni fa lañ ko doon màggalee waaye ñu dem ba gis na léegi ni benn endroit lañ koy màggalee fu waaye mënti nekk ci àdduna Touba ngay màggalee li nga xamante ni moo di màggal gi lan moo sabab ñëw boobu ak lan kan moo tax ba màggal gi ñëw Touba. jërëjëf soxna Rouba xam nga sëñ Touba daa bëgg Touba. waaw da koo bëgg moom da ko jaayante. maanaam Touba
bu doon ne àddina am na lu muy bëgg leneen lu dul yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen ne Touba te da ko Touba dafa nekk du ko bëggoon yàlla nattu ko ci nag yàlla nattoon ko ci Touba bi mu génnee dem ci tukki bi ba ni mu demaatee Touba am na ñu saxal ne tegaatu fa tànkam njaarim gi daana fi nekk di dox ndamam bi yàgg muy xool yoon yi jëm Touba mu ne ci yoon wi da xanaa ku ne woon coow léegi nga ak Touba ngir bëgg dëkk bi nit bu fa masaa jógee day laaj ana nit ña ana garab yi sax da daa laaj ngir bëgg dëkk bi dëkk la boo xam ne amu si woon sago muy ëpp dëkk mi tam yàlla dogal nag màggal gi njaareem la ko njëkk a defee dégg nga si Musaa Ka naan Cheikh Bamba njaareem la njëkk a màggale sa tëll sësin la àggale fii lañu Bamba jommale ca yàlla Ahmadul Mbakki daa ji ne Jasbul Xuloob muxaddimaat mawaahibook mi ak miimiyaat ñu jox ko gaa yi nee xibaat ñuy tagg Ahmadul Mbakki kon fii la njëkk a wote màggal gi di ko dunde nii ma la ko waxee léegi nag saa bu waxtu jotee kenn ku nekk dundal ko fi nga nekk 21 la ko tàmbali ba 27 toll na si juróomi at ci topp yàlla dogal mu dem Touba ki nga xam ne mooy xalifatul awal di Cheikh Ahmadou Moustapha mat sëkk li mu doon di taalibe bi sëñ Touba bëgg sëñ Touba lool li ko sëñ bi bàyyee woon mu gàll ci bakkanam ba amee ko ni mu ko bëggee nekk na fi moom 1945 ba 1927 ba 45 jamono boobu yëpp nag màggal gi dañu continué woon di ko def kenn ku ne fa mu ne di ko fa dundal waaye bi mu fi jógee nag sëñ Moussa Ka daane Cheikh Moustapha fam teeraloon saxaaram la sëñ Fàllu yu deqee daw ba yosub gaaram Alaaji Fàllu Baye Mbel moom mooy ki njëkk a woote màggal gi Touba imaas yaa ngi fii moo ko wax dafa ne woowu ma leen ngir dara ci dara ndax bu ma leen woon ngir bëgg dara dama koy wutal barab dama leen a woo ngir sëñ Touba bisam bi ñu sant la ko ci boromam daa ji ne bu jotatee fu ab taalibe nekk na nga dikk fii fi Touba ñu sant la ko fi boromam am na ñu saxal ne 1946 am na 1947 waaye lu mën a xam génnul diggante ñaari at yooyu moom Cheikh Amadou Fadil mu woote ko Touba te boo xoolee day mel ni lu mënta na ñàkk waaw woote ki Touba day mel ni lu mënta na ñàkk kon bés la boo xam ne sëriñ bi moo ko tàmbalee njaareem Cheikh Moustapha di ko doxal bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mahamadul Fadilu daal di joxe ndigal li nañu koy defee Touba ba mu fi jógee itam moom Cheikh Abdoul Fadilu Cheikh Abdoul Ahad continué loola ba ñu ko noppee gis itam Cheikh Abdoul Khadir continué loola ba ñu ko noppee gis itam Cheikh Saliou Mbacke gis nga ni mu meloon ci màggal gi Sëñ Saliou amoon na cofeel si màggal gi dem na ba wax naan man de damaa xam ne li ma bëgg si màggal gi mu ko defoon sax taalibe duñu ma si bàyyi waaye kon damay dem ba ca garas ba képp koo xam ne nee nga cib ma tonk ndox jox la nga naan ngir bëgg gum bëgg màggal gi ak xam gum xam ne ndénkaane la Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa ñu ne koo xam ne lii sama mbég sa mbég la bu dikkatee na nga ma sant la yàlla ba mu fi jógee itam Alaaji Mahamadou Lamine Bara continuer loolu di ko doxal ba mu fi jógee Cheikh Seydil Mokhtar continuer di ko doxal ba Cheikh Mahamadou Mountakha mii nga xam ne dañuy ñaan yàlla mu yeggal ko fi lool te defal ko biir barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baal muy diine kon loolu mooy sabab si nga xamante ne bii mooy sabab si màggal gi jóge njaarim gi daal di dem Touba. macha allah képp koo xamante ni sama mbégte sa mbégte la bis bu sama màgg nag ma ko santale suñu borom loolu nag ma santale suñu borom nag ma santale suñu borom loolu la Serigne Touba woote kon yell na ci ki nga xamante ni nii mooy màggal si mu am warma yoo xamante ni mu ngi ko indaale ndax dañuy wax naan dëkk bi Macha Fall daan wax naan Touba ay sëg la ndax ku fi dugg si dañ buñ lay dugal ci dëkk bi dañ lay defar ba nga làpp maanaam koo xamante ne dañ lay indi denc la fi waaye ku fi ñëwal sa jëmm yi tamit boo fi ñëwit dangaa war a sell kon jaadu na ki nga xamante ne day ñëw di màggal si mu àndaale ay warma yoo xamante ak i teggin ngir warmal dëkk bi xam nga nit moom kenn ku ne yaa xam ne la tax a jóg am na way yu ma def bu yàgg dama wax ne koo xam ne mbégam mi sa mbég la jógal waa ji màggal koo xam ne mbégam du sa mbég nag demal toogi doo bég daa jëlee 18 safar suñu bis moom la ñuy ñaqal lu ñu am def ko si Sëriñ Bamba jar na ko nan sant te bég daa jëlee sama gan col gu yi rek laa la ñaan nanga ko sellal bu mu xat na yaatu te jot ñu dem siyaari nga bég ku ma dalal da nga bég ndax dangay sañ sama lay lalal ñuy santandoo yàlla te sellal ko ku may dalal ku ñëw dalal si ma man na berndeel ko bernde yu rëy toppatoo ko yaatal koy saytu ay mbiram ba mu bég ku ñëw dalal si ma ren yàlla nag ma dalal déwéni déwén ku ñëw dalal si ma màggal da ngay sant da ngay bég 18 damaa teral
18 damaa defar kon dalal ma berndeel la saa waa ji dee ma dalal Touba moom képp ko àgg xam nga mbiree na mi demee léegi kon kii wuyu ji te di ab jullit di ab taalibe comportement bi nga xam ne moom la l'islam soxla si jullit bi ndax nit day nitee. xam naa maa ngi tuub dama lay dagg foofu rek ñëw ci nga xam te ni moo di sëñ Fallou xam naa ni moom fii moom tey xoj na ko léegi mu waral li nga xam te ni yeeweeku ñu laaj rek ana lan ngay dénk mbokku taalibe yi nga xamante ni yéen a ngi àndandoo liggéey bi ci bis bi nga xam te ni mooy bisu marché sant Serigne Touba bi ngeen di def. jërëjëf xanaa di leen soññ bu baax a baax rek xam ni bisu defaru la waaye du bisub yàqu kenn ku nekk xam ni mbégte la tamit ndax li ñuy waajalee màggal gi 18 safar ñu góorgóorlu si bu baax a baax rek xam ni ay tuut tànk la ndax mën naa ni kër Cheikh Ibra Fall gépp du axlu kafe rek ñoo ko fay taxawal waaye ay axlu berne nga fa axlu ndox ay yeneen ak yeneen yu xam ne ñu ngi ba kër Baay Laay tourné kon loolu tamit ay tuut tànk tamit dong di ko sumb di ko liggéey ndax li naan saay su nekk liggéey Sëñ Tuubaa bi du benn fan waaye saay su nekk dalaa war waaye tey nag day bis boo xam ne bisu mbégte la kenn ku nekk xam li nga ci sàkku ndax def lenn boole si yëg-yëg rek mën naa yàqal lu baree bari waaye li nga ci dénkaane rek mooy kenn ku nekk xam ni la nga say am yow yaa koy jaayande bu baax a baax ndax bis bi moom bisu mbégte ñëpp la ndax boo travers li xam ne mooy WhatsApp beeg Facebook lépp rek ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax kon tey nag bu ñëwee bis bi ñun suñ sant googu noonu dañ ko war a wane bu baax a baax si lépp nag jàngu alxuraan xasida berne li xam ne daal moom la ko Serigne bi diglee loolu rek a si am solo li si des nag ngoon si incha allah nu ànd ak mbokku taalibe yi mars tamit sant ak Serigne Touba xam ne dañ koy génne. jërëjëf sëñ Fallou ci teewaay bi nga xam te ne teewoon nga ko ci plateau bi ñu ngi la ci sant la ci gërëm bu baax a baax xam naa rek dañuy dalal ki nga xamante ni moo di sëñ Abdou Sène Baye Fall Zikroulah moom la ñuy dalal si plateau bi su ko defee moom mu yeggal li nga xam te ne moo di liggéey bi jaay sëñ Dame dañuy yeggale yow fi ñu nekkoon rek muy maanaam warma yi nga xamante ni kiy ñëw ci màggal gi war nga koo indaale ñu yeggali foofu. waaw jërëjëf soxna Rouba warma yi moom Touba daa mat a warmaal suñ mag bi muy doog a sañ Touba waaye damay siiratul masaaxil muridiya ànd nag kenn ci mag ñi koo xam ne moom sëriñ bi daa jiitu mu topp sëriñ bi àgg ba dugg Touba fii jumaa ji nekk ku tedd ki daal di summi ay dàllam mu for te bi sëriñ bi defee nawaafil ci yor gi ba noppi ne ko ndax xam nga li ma si jublu mu ne ko déedéet Mbàkke sëñ bi ne ko Touba day pàkk boo xam ne ku fi mas a jaar danga ko bëgg suñu boroom jox ma ko moo tax ma koy warmaal pàkk daa mat a warmaal day pàkk boo xam ne itam pàkk gunu koo sell di barab boo xam ne day barab bu ñuy defaroo barab boo xam ne dañu fay defaroo ne kenn waru fa yàqu barab bu ñuy defaroo ku fa yàqu foo jëm kon képp koo xam ne yàlla dogal na nga jóg di dem la sa njëkk mooy da ngay am fas na maa yéenee sant la ji sëñ Tuubaa boroomam pas-pas ak yéene mooy jiitu ci jëf ju mu mën a doon fas na maa yéenee sant la ji sëñ Tuubaa boroomam léegi pas-pas boobu ak dogg ngoogu ku ko am loolu moo lay wammat ba yow doo màggale noo xamante ne bii du bëgg sëriñ bi col gu yiw moo xam bu dee góor la moo xam bu dee jigéen la sellal say kàddu bu baax itam ci xeeti fan yépp itam ñu ko taalibe yi baaxoo defe ndax dañuy fàttali rek waaye kenn ku nekk pas-pas bi ñu am ak yëg-yëg bi ñu am moom nga ci am waaye dëkk bi ñu jëm dëkk bu ñu warmaal la ki woote ku ñu warmaal la kon ñii wuyu ji war nañu fexe ba tàbbi ca biir war ma joojee yëg-yëg bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci njabootu sëriñ bi am ko ci taalibe yi am pas-pas yi am ko ci taalibe bu nekk pas-pas boobu nga war a am xam ba am yéene fas yéene sant la ji sëñ Tuubaa boromam bu ko defee nag yàlla mën naa dogal la sa sëriñ bi diggee bu liggéey yam la tëppale insha Allah rabbi jërëjëf sëñ Dame bu ñu sañoon waxtaan bi gën a yaatu waaye yow it yitte yi lay xaar moom tamit mu ngi ci ñu lay sant bu baax si li nga xamante ni moo di teewaay bi waaye plateau moom doo fi jug moom te mayoo ñu ci benn kii bu gàtt rek man moom li ma la ñaan moom mooy yaay choisir bi parce que yaay choisir bi moom waaw neex nañu lool man ci laa bëgg man nga may ñu tuuti rek mboole murit yi déglu leen ma reeti way bésab sëriñ Bamba ba mooy 18 safar
1895 18 safar la Serigne Bamba dékku yen ba dem wuy ji Ndar fajar la génne Mbàkke ànd ak ña ko dar ñoo ñaa doroon rasoolu ñooy ahlu badar xaraj ci yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii sëhri safar la ànd ak ahlu badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar su ma doon heure di 18h18 man daam su ma doon weer kon ma doon weeru safar ahmadoo ne woon nu màggal weeru safar sant ne ko yàlla seen bésëb 18 safar Fallou borom dindi Sëñ Fallu ne bésëb 18 safar nan daje Tuubaa sant ne Seex Bàmba bu wér moo tax ku màggali bésëb 18 safar jaxaar nga añ nga umra nga am nga defar saxaar yaak avion yaak ñoom iliko lu lay lañ wala ñi Bàmba ko jagoo rajo ya ak télé ya ak monogram ak téléphone yépp dox ci mbiri daam borom otoog saret te ñépp ay wàll si ak wëtiir yaak wele yee dooleeku si teemax si escooter yaak 4x4 Mercedes de sant le Sëriñ Bàmba kookoo gore ñële di màggal di jurus kaamil ya ñële di màggal yëkkati xasiida ya ñiy wolofal di tagg Seexi Bàmba bàyyi faali saxoo sikar turu yàlla ñee fi ber la ber ndel la ber ci la moo leen yépp am na lu waay choisir loo sa xër-xërit ba fa café Touba Douté am na café si xew café meew mbaa mburum fariñ mburum baget mbaa tapalapa mat leen te wala keek yaay choisir laaxu bisaab laaxu soow am na nëtëri ceebu ngot ak ceebu ganaar ya am na mis am na tuufe am na seen petit pois choisir am na xëti am na këpp am na ay naat dañ koy saaf tegal ga ndox ma neex na sell na ndoxum kireen ndoxum kokoma yaay choisir moo leen lante dagan yépp am na fa Sprite gasel pom bi yaay choisir yàlla defal li ñu neex ñoo insha Allah rabbi moo di màggal gi sant nañ la bu baax sa teewaay fi nga xamante ni moo nekkoon ci plateau bi jaay sëñ Abdou mi nga xamante ni mooy sëñ Abdou Seen mu benn man tey jii ni nga xamante ni moo di pré safar ñu bëggoon a xam rek lan mooy sababu li nga xamante ni moo di marché bi ak kañ ngeen ko tàmbalee def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yaay booy ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di ziar suñu kilifa gi nga yegsi muy Sëriñ Dan Mbàkke nga xam ni daanaka bu yegsee sax diggante boobu may topp ci ginnaawam rek mu jiitu ma topp ci ginnaawam ndax ndigalul Seex Fall laa fi waaye ginnaaw bi may kilifa ñaari yoon kilifa ci biir premier safar waaye di sama kilifa sant Mbàkke di ko ñaanal it sama borom kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mu jëf ko ni mu ko bëggee Mbàkke Balla ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bis bi nga xam ne mooy premier safar nag mën nañu wax ni ren ji mooy 13e édition nga xam ne daanaka 2009 lañ ko tàmbali li sabab bi nag mooy wane sunu mbégte ci weer wu tedd wi ndax weer yépp weer la waaye weer wi nga xam ne nii mooy safar day weer wu ñuy gënal ñun murit macha allah boo di gisee ñu ciy doxuk mbégte dañuy wane sunu mbégte ci weer wi te mbégte mi day continuer ba 18e jour ba kon dañuy santaat bu baax a baax di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall barke borom Touba. jërëjëf laata ñu yeggal ci question dañuy ñëw ci Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di amaat mbégte di rafetlu bu baax teewaay bi nga xamante ni teew nga ko ci plateau bi muy ki nga xamante ni moo di sëñ Ahmad Dan Mbàkke ñu ngi ciy santaat bu baax ci sa teewaay fi nga xamante ni moo di suñu plateau spécial waajal safar gi nga xamante ni moo di 18 safar Mbàkke Balla ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. jaajëf soxna si ñu ngi delloo ziar bu baax. tey ubbi suñuy kàddu ci a'uuzu billahi mina shaytaani fi kulli mawdi'in fil awtaani alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada
sayyiduna muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali laqid lisani wahlulan min an uqad waj'al uzakiran wa shakiran abad waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida anta alladhi allamta luqman alhikam faliyahab bil mustafa khayra shiyam barke Cheikhul Khadim. ñu ngi delloo nuyoo bu baax a baax ak ziyaara jox mbokki taalibe ñu fekk yëpp seen wàccuwaay sëñ Abdou Sène sëñ Góora sëñ Seydou ak ñoom sëñ ñëpp di am mbégte bu baax a baax ci bokk ak yéen plateau bi di ñaan yàlla it yàlla suñu borom may ñu tawféex ñu fekk koy at yu bare bari di ci profité di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir yàlla na sama borom gën a fekk aw fanam ba dina wéral ay cëram gën koo dimbale ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ba fu mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa ci ànd ko moom di ñaanal it Serigne Andou Sakha Fall Modou Mbenda mu fi toog gitaay bi Cheikh Fall yéen bi ñu ngi ñaan yàlla bu mu oyof yàlla na dis gan tam attan ko waaw yàlla na dis gan tam attan ko Sëñ Tuubaa am na ko mën na ko ñu ñaanal Sëñ Cheikh Fall jëm it yàlla na ngërëmën yàlla gën a tëbb ci kawam ci barke Cheikhul Khadim waaw liggéey bi mu liggéeyal maamam yàlla na ko añee barke Sëñ Tuubaa mu mel ni rek waxtaan wi moom niñ ko ubbee rek loolu la waxtaanu weeru safar waxtaanu benn fan safar waaye nag waxtaanu màggal ak Tuubaa ndax la amoon bu njëkk rek mooy Sëñ Tuubaa wax ni bis bii nga xamante ne nii mooy 18 safar su bis ba dellu seetee ñu ngi sant la yàlla loolu amoon waaye nag Sëñ Tuubaa la ay mbiram di màggin woo xamante ne nii waaw te ku yàlla gërëm mbiram day yokk rek waaw mu dem ba dëkk bi foo dem ñuy safar bu weer jotee ku ne jàpp sa bis di safar lu waaye am indi café ñi defar meew ñi defar seeni xéwal di ko joxe ngir di ko barkeeloo ci liggéey Sëñ Tuubaa yi mu dem ba loolu ne daj njaarim ñu ne njaarim war naa am bis boo xamante ne nii ñëpp koy bokk defandoo ko xel yi dajandoo muy benn fan safar 2009 ay mbokki taalibe bi dajaloo àll dikkal leen rek ñu dañ koy def at mooma it yàlla dembi lañu mu jàll waaye xawoon na des ndax mbooloo ma bariwutoon sama borom nag di def muy jàll di dem ba sama borom indi ko fii mu ko indi ci dayoo indi ko fii mu ko indi ci yëkkatiku indi ko fii mu ko indi ci loo xamante ne nii léegi fépp dem nañ ba wàllu ko ñëpp njaare ma ko doon def yaa ngi koy dégg Linguère yaa ngi koy dégg Ndakaaru yaa ngi koy dégg Louga yaa ngi koy dégg waaw loolu nag mooy Sëñ Tuubaa dajee atmosphère bi ay mbir mi noonu dajee atmosphère bi fépp fu ab murid nekk lii dafay àgg fépp fu ab taalibe nekk lii dafay àgg fépp fu ñu baax nekk lii dafay àgg ñuy woo ñëpp ci loolu di wax ni du yëfi murid yëfi umma islamique la Sëriñ Tuubaa ñëwtoon ngir ay murid diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu Sëñ Tuubaa loolu la waxoon damaa ñëw ngir yeesal si diine lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu Sëñ Tuubaa li fi yonent bi indi woon mu raaf da Sëñ Tuubaa yeesal si woon damay wax gaa yi lu bare ne leen Sëñ Tuubaa njabooti islam gépp tijaan beeg xaadir beeg laayeen beeg ibaadu rahmaan beeg chiit beeg li fekk yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci kilifte bi Sëñ Tuubaa nga nekk yàlla na nga ko xam moo tax bi muy wootee Sëñ Tuubaa woote mbakkiya ba nangam li mu sañ na woote rek mooy muridullahi nag mooy képp ku nam ma jëm ci yàlla képp koo xamante ne un aspirant vers Dieu kuy aspirer ci jëm ci yàlla rek Sëriñ Tuubaa moo sa kilifa mooy jëwriñu tool bi nag tool bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tool bu ne day am jëwriñu tool bi nag Sëriñ Tuubaa la ku ñëw ci tool bi bëgg a liggéey dañ naan la demal ca kee mu wax la yow ci wan laajte ngay liggéey loolu nag mat ta bañ ndax jëfi yàlla suñu borom mi ko jiital waaw xaddama ni laahi minal xuddaam ñi liggéeyal yonent bi ñëpp Sëriñ Tuubaa ma jël teg seen kanam ma nekk seen jëwriñ loolu nag du dara li mu waxoon ne wazaaka fadlullahi ngëneelu yàlla la rek suñ borom du ko may ko sant seen baa ko sant Jóob ku ko nekk da koy defal xañ na nag moo ko defal sëriñ bi ñu ngi sant nag bu baax a baax ñoo ngi ciy sant bu baax tey wax ni bisu mbégte tàmbaleeti na bisu xéewal tàmbaleeti na bisu teraanga tàmbaleeti na bisu yiw tàmbaleeti na ñu ngi woo mbokk murid yëpp di woo jullit ñëpp ci bis bii ngi tàmbalee sant ñu Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa dafa ñoo sant loo yàlla le 18 safar waaye ñun ñu war a tàmbalee le 1er safar ba le 17 safar di sant Sëñ Tuubaa ñun ndax lim ngi defal Sëñ Tuubaa ñu goreel ci jaam moo ñu defee moo ngi defee jullit moo ngi defee taalibe moo ngi def ay nit ñoo xamante ne ni ku leen gis naw leen ci lislaam
moo ngi def ñoo xamante ni ku leen gis na leen ki teggin moo ngi def ñoo xamante ni seen bakkan yàlla jaral na leen seen bakkan islam jaral na leen seen bakkan jaral na leen seen alal te loolu rek mooy diine inna allah ashara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum benn lahumul janna murit boo fi mën a gis tey bu ñu ko ne woon yaag sëñ bi kenn faatu mu ne maay faatu kon sëy bi jaral nañu suñu bakkan murit boo ci mën a gis bu sëñ mu taxaw waxoon ne bu kenn fanaan ak dara kenn fanaan ak dara kon nag alal li ñu am sëriñ bi ñu ko gënal waaye suñu bakkan yi sëriñ bi ñu ko gënal loolu nag mooy jullit dëgg ku yàlla gënal loolu te du sëriñ bi yàlla la ñuy xool ci moom moo tax mu gënal ñu ko sëriñ bi yàlla la ñuy joxoñ moo tax daa dox suñu diggante ak yàlla lu mu ñu wax rek dañuy jàpp ne ci yàlla la jóge moo tax lu mu ñu wax rek ñu def ko kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci weer yi jàng alxuraan lu bare bari jàng xasida lu bare bari tudd yàlla lu bare bari moytu mer moytu xuloo moytu xiiroo li ñuy wax rek ni mbégte waaw wallaay mbégte rek mbégte sëñ Tuubaa mi daal na sax rek ba ci murid yëpp rek barke borom Tuubaa mbégte mi sax ba gën a yaatu rek jërëjëfati ba kàddu gi dellusiwaat rek incha allah jërëjëf Mbacke ci leeral yooyu nga xamante ne leeral nañu ko daa mel ni mu mel ni Mbacke fi ma bëggoon a ñëw ak yow rek fi la ñëw muy maanaam li nga xamante ni moo di safar gi buñ ci toppee folklore bu bari gi buñ ci topp ba fàtte li nga xamante ni moo di digle gi ndax gis nañ déclaration bu mujj bi nga xamante ni kii di sëñ Mountakha wax na ko muy maanaam alxuraan beeg xasida gi nañ ko gën a fonk nañ ko gën a warmaal gën ko jox gëdd jàng ci luñ ci jàng doyut jëm fi nga xamante ni moo di 12 safar comme ni ko Mbacke waxee rek ñu war ci focaliser wu mais dañuy gis ne folklore bi da ciy bëri léegi ba nduroo la yéeg nangam yenn yi ba fàtte li nga xamante ni moo di exactement objectif bi donte bég la ak bégale mais it di jëfe jigal da ciy baax wallahi ndeysaan maanaam ab murit li koy dimbale dëgg digganteem ak sëriñam mooy jëfe ndigal bàyyi tere ndax saa su nekk dañuy xool doxinu Sidi Ibrahima Fall maanaam ba mu ñëwee ci biir kër Serigne Touba dafa xool nekkat nii laay topp ba mën a jiitu ñëpp ba mu toppee yoon woowa muy jëfe ndigal bàyyi tere foo tudd Serigne Touba ne maam Cheikh Ibra kon bépp murit war ngaa roy jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji bu ne premier safar wala boog weeru safar li ci njëkk mooy jàngum alxuraan jàng alxuraan ak di ko jàngale ndax boo ñëwee feete yi nga xam ne nii mooy kuréelu premier safar ban koy def 2009 ba tey saa yu ñu xëyee daara yi nekk njaareem yépp danañ ñëw kenn ku ci nekk wàcceeb kaamil ñu jàng fa ay lim bu dee xasida yi dañ fa jàng limu xasaayit bu nu ëlbatikoo doxin bi saa su nekk rek dañuy jàngale naka la ñuy doxu mbégte bi nga xam ne moom la ñuy dox jëm ko ci 18 safar di ko tàmbali tey ci premier safar nga xam ne soxna yi du ñu ànd ak góor yàlla yi dañ leen di xaajale saa su nekk am sécurité boo xam ne dañ leen a teg di leen saytuloo mbooloo mi di woo mbooloo mi yépp nga xam ne nii képp koo xam ne jóg nga pour ànd ak ñun ci liggéey bi ñu ngi lay woo ci yar ak i teggin ndax bëgg nañ képp ku nu gis ku nekk gis ci mbooloo mi Serigne Touba gis ci mbooloo mi liggéeyal Serigne Touba waaye am ci liggéey bi it ngërëmul Serigne Touba ndax moom rek la ñuy sàkku comme ni ko sëñ bi waxee daanaka nag ab Baay Faal bu ndaw bu toogee kilifaam ay kàddoom du mën a sori te it toogaay bi maa ngi ko koy jéggulu Mbàkke Balla ndax saa su nekk yéenay suñuy kilifa di suñuy bàyyi ci yoon wi kon ñoo ngi jéggulu toogaay bi ak nii ñuy yëkkatee kàddu nga toog waaye liñ naan murit ndigal te it ab Baay Faal lenn moo ko utale ak yéefar ndigal li ñu sëriñ biy jox ñu di ko jëf buñ ko noppee jëf ay yéefar lañ kon yal nañu sëriñ bi boole dimbale rek te li ñuy sàkku ci weer wi muy ngërëmu sëñ Touba yal nañ ko bokk am barke Ahmadul Xadim amiin barke borom Touba yal nañ suñu borom def léegi liñ ciy sàkku mu defal ñu ko ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikhul Xadim dañuy dem fi nga xamante ne moo di régie jëli animation dellu soir si plateau bi incha allah
mbégte la ci am li nga xamante ni moo di Hizbut Tarqiyyah kuréel 1 national xam naa ni ñoo ngi ñuy waajal loo xamante ni nii ci màggal gi képp ku ko dégg rek dina neex ci nopp waaye dina dundal ruu noonu la ñuy ziar ki nga xamante ni moo di sëñ Xaadim Kase ma koy ziar sama papa jooju du ma noppi saa su nekk rek dama koy ziar ndax day papa joo xamante ni waaw dafa mat papa macha allah di leen ziar ci li nga xamante ni moo di fédération des daayira de Touba Notaire ak li ko wër bi nga xamante ni taxawal nañ ko tam moom mais mu ci jëwriñ bi ñu koy ñaanal nag yàlla na ko sunu borom comme ni ko Mbàkke waxee léegi rek yàlla na yéen bi gis lool te mu àttan ko ndax sëñ Tuubaa am na lépp mën na lépp kon yàlla na ko jàppandal ak mbooloo mi mu ko àndal mu ci ki nga xamante ni moo di sëñ Assane Fall nekk ki nga xamante ni moo di coordonnateur bi di liggéey bu am solo waaye ñu taxawal bis bu mag ñoom it muy bisub safar di de 12 incha allahu rabi dimanche ñu koy defee fee nga xamante ni moo di fa Néeru Maram di defee seen li nga xamante ni mooy seen gàmm gi naa ni góor yi ñu teg ci ginnaaw naan ma commercial la dañuy fay xaalis waaye garaaw sama papa la maa ko may kooku sama papa la ñoo ngi santaat bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a toog di ñu seetaan seen spécial plateau waajal li nga xamante ni moo di 18 safar tey le premier safar mbég mi tàmbali na nañuy ree nañuy bég nañuy kontaan ku ñu gis rek ku la gis rek nay gis mbégte mi ci yow nay gis reetaan gi ci yow ndax danoo nekk ci weer boo xamante ne nii amaana duñ ne moo gën ci weer yi de waaye ñun murit moom weer bi moom am na lu muy def ci ñun bu baax a baax kon na mbég mi yaatu na ñëpp di ree na ñëpp di kontaan waaw bu kenn mer ndax mer mi mën na am lu muy def si yow donc bu kenn mer na ñëpp di bég di saafanteeg nit ñi di maa ngi def benn statut bi di ne maa ngi ndokkeel ñëpp am ko ma ne xanaa sa anniversaire la ma ne walaay du sama anniversaire bég bi ma am ci li nga xamante ni moo di mbégte weeru safar gi rek moo waral lii yëpp kon dañ leen ci ndokkeelaat bu baax a baax di bégaan nag bu baax li nga xamante ni moo di teewaayu sëñ Mahmadan Mbàkke mooy teew ci plateau bi honneur la ci ñun bu ñu gisee surtout Serigne Touba bokkandoo ñun plateau loolu sant la ak mbégte la ci ñun waaye ak soññe lay doon tamit ci ñun Mbàkke Balla muy ci li nga xamante ni de xam naa day doon ci li nga xamante ni moo di dernier kaddu yi mi maanaam dénkaane bi nga xamante ni yaa ngi koy dénk mbooleem koo xamante ni dafay ñëw di màggal si li nga xamante ni moo di bésub 18 safar. waaw kay comme ni nga ko laajee léegi rek jëwriñ ok comme ni nga ko laajee léegi rek jëwriñ Abdou Sène ci nit ñi ak folklore bi ak topp mbumbaay meeg xumbaay bi ba fàtte quintessence màggal gi. quintessence màggal gi mooy a shukru mooy sant nag xababal baax na ci
waaye xabaabal bu dëppoo ak sunna waaw nuñ ko mën a xabaabalee cant gi na xabaabal waaye nag na dëpp sunna niñ koy xabaabalee nag mooy ku daan jàng benn xisib alxuraan jàngal ñaar ku daan jàng gën xasida jàngal ñaar ku daan joxe ñaar téeméer joxeel junni ku daan joxe mbuusum ndox joxeel ndox ak boisson ak leneen waaw na ko sëñ Tuubaa waxee woon ca gis bu waaw infaq bi xëy di saraf la wax del joxe waaye nag bu mu doon ak yàq da nga ci jublu sante ko yàlla ndax cant moom wax da ciy tuuti cant gi gën a ndaw mooy cant gu wax alhamdulilah moo gën a tuddi cant yi yàlla bi muy wax sant leen waxul ne wax leen cant gi daf ni i'malu ala Daawuda shukran jëf leen cantug waa kër yonent yàlla Daawuda jëf leen ko la wax waaw ki am alal na cante alalam googu ki am dooleem na ko sante ki am xam-xamam na ko sante waaw ki am ak njub na ko sante ki am maanaam organisé na sante loolu waaye nag cant gi li may wax rek mooy ak cant lu doy murid yi moom seen mbégte day ëpp ba da leen ni ëpp doole ba daf leen ni dégénéré loo waaye nag na lépp rek ñu ngi ñaan mbokki taalibe yi lépp tegal sunna bu ñu may bunt bu ñu kenn jamee bu ñu may kenn bunt bu ñu jamee jam ñu moom jam ñu diir nañ ñu waaw jama ci des waaye nag ñun ñooy dimbale sëriñ bi ba kenn duñu jam ci yar ak i teggin ci dal ci nangoo jëfigal yi te nangoo bàyyi tere yi xam ni am na ci yoo xamante ne nii modd la rek modd la du wàññiwut dara waaye nag am na lu ko gën daal màggal bisu rawante la bisu takk sa ndigg la amul sant Mbàkke amul sant Faalu amul dara bisu takk sa ndigg jaayante ak sëriñ bi la bisu futteeku la ci ko ko man bisu miraax sa bopp la ci ko ko man waaye du bisu sañse du bisu selfie la may wax léeg-léeg barki dem rek wax naa ko benn waaye ma ne ko da ngay gis léegi mbir yi dañu ko commencé ñàkk da ngay gis ku dem ba ci baytul haram jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw mën a selfie kooku xolam bu dee yëg na yonent bi it des na maanaam Sëñ Tuubaa bee nga tim ko mën a fotow nga war a egg say tànk damm sa xol tiit nga def fi xam ne ki tëdd fii jàmbaar la góor yàlla ki tëdd fii li ko lislaam jaral li ko baax jaral nga tim ko mën a fotow ñi ngi wàññi pas ci ndànk-ndànk ci yooyu ñu ngi koy wàññi ndànk-ndànk loolu nag dañ ko xeex ku ne nag loolu kenn mu nga xeexal kenn ku nekk yaay xeexal sa bopp ne man kat am na barab yoo xamante ni boo fa eggee pas ma téléphone jàkkaarloo Sëñ Tuubaa sama xol dem ci moom ma wéet ak moom loolu mooy tawfeex waaye nag am na barab yoo xamante nii boo waxee si tam fo rek ndax foofu la fa gën a jafee armeel ay sëg ay juma ay jàngam boo fa demee faa def yenn yu nduroo fo rek kon foo moom yow fa moom na la foo mën a demee da nga footi waaye nag barab yooyu moom bu dee am na foo xamante ni da nga fay ñàkk sa bopp it am na utal barab boo xamante ni boo fa dem nangu sa bopp am na barab xamante ni boo fekkee da ngay nangu sa bopp ci seetaan nag ne ko fii moom Tuubaa barabu defaru la waxuma ba Tuubaa waaye xodamu jumaa gi nag moom da caa rawati nag moom waaw xodamu jumaa ji moom daf cee raw waaw ndax si Sëñ Tuubaa lam ca wax banaa ni yàlla baax yi ba xëy di xat mi banaa ni yàlla baax yi bi naan baax ya ba xëy di xat mi léegi naan dàq ya yàlla tabaxal na fi tabax boo xamante ni nii day màgg jëpp bàgge na barab bu du daanu ci at ci kaw suuf Makka la Kaabatullaahi la ak jumaay Tuubaa ji foofu na mu mel ci ak leer na mu mel ci xiir na mu mel ci barke Sëñ Tuubaa waxoon na ni asamaan ñaari bunt rek la am benn bi moo tiim kaaba gi benn bi moo tiim fi mu tëdd foofa nit ban faa dem di yëg foo di yëg àdduna loolu ëpp na bi ci desin mooy suñu mbokk soxna yi wax nañ ko léegi dafa am tendance wu jigéen sol caaya jigéen sol baatu góor ba mu tuddee baatu góor loxo góor moom ba mu tuddee baatu góor gi la si jigéen bu tudd dara kon na si jigéen ñi bàyyi xel am ngeen lu leen suñu borom sedd yam den ci jigéen caaya taxut jigéen jóg yenn yére yi somb bu taxut jigéen jóg sëñ bi bu jigéen solee grand boobu yan na ma yàlla baal si mu taxaw solee grand boobu léegi lu leen utaleeti day doy waar kon nag ku nekk xam li nga moom nga ne ci Sëñ Tuubaa moom réerlewut dafa am na xamante ne nag seetaan leen fab bi moo tax leen di jàpp ak ñàkk xam rek la du dara murid yi moom bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëggante nii bu leen Sëñ Muntaxa waxoon ne leen yéen ñëpp sol leen ay marinière góor a jigéen ñëpp sol marinière bu leen waxoon ne ñëpp soli caaya ñëpp sol caaya dañoo xamul dañ leen xamal wax leen na leen sëriñ bi li mu bëgg mooy jigéen ngi sol lu jot lu bañ a yaraax lu af muuru
jiima sellal seen jëmm yi ba bu ñu demee leer gee wàcc Touba dafay balle ci ay xéwal ñu tax seen xol tataan ci bu ñu eggee mu doon ak tabbi ko ci ñoom waaye nag dem Touba topp bu mbaay mi Touba du lieu de rendez-vous Touba du lieu bu ñu dajee di caaxaan góor yi jigéen di jaxasoo ba déedéet maam dama bëgg murid yi waggar Touba mu Touba du caaxaan Touba du ay caaxaan gis nga ki ñuy wax Sëñ Mbay Jaxate wax na ni bu daan dem Touba jugee nga xulu Mbàkke dem Touba pot bi muy tiflee da koy ŋàbb musta tiflee gi suuf Touba ndax am na gi suuf si am Sëñ Masamba Mbàkke musta am kër Touba ndax nee na Touba ku fa kër foo ko am am nag te Touba wuta am nag mag ñi foofu lañ tegoon Touba Sëriñ Saliou mu baax mi ndax day wax ne oto masaana jub jumaay Touba ji mu summi ay daralam ci biir oto bi summi ma xanaa am ñooñu xam nañu ormay Touba ñun nag dem Touba di yuuxoo ko di nañu rus ka fa tëdd nañu rus ka fa tëdd ka fa tëdd kat moo yor lépp mooy suñ ngeen nga àdduna alaaxira moo ko yor di nag tey ji ku ci moom jëm ci Macky Sall booy egg ci moom da nga am respect boo ko jox sa biir suñ tabax gën a yelloo nag kon nañu defar jikko yi te waaj nag bu ñu ko waxee du defar yére rek de waajaayu xol la waaw laabal xol yi waaw sellal yéene yi ak pas-pas yi bu baax ba mu dëgër ñu waaj ñu waaj dem ne ngërëm la Cheikh Fall amoon dañu dàq ci magal gi doo ko am waaye da nga am ngërëm kon boo génnee sa ngërëm wékku ci kaw ngërëmal Cheikh Fall di def jëf jooja maanaam doo am ngërëmal Cheikh Fall waaye da nga am ngërëm mu rëy loolu nag ku ci nekk nag noonu nga war a fase ku ci nekk nag loolu nga war a fas kon ñu ngi woo ñëpp ci gën a góorgóorlu li may mujjee nag mooy na nit ñi xam ni Touba du dem rek dal ci kër lekk naan dem ñibbi sëñ Touba dañuy sant la leen ma yàlla war na gone war na mag war na góor war na jigéen du da ngay dem ci kër sëñ bi rek sëñ bi rey nag nangam ak nangam nga lekk ba suur dem ñibbi naan magal gi neex na magal gi màggali woo de yow màggaloo dangaa màggali màggal ak màggali bokkut waaw nit ku nekk war ngaa fexe ba saw ñàkk dem ci màggal gi dama koy wax ne léegi daal de ma ne leen ku ci am 1000 francs gënd ko butéelu boisson ak carte agité ay murit romb la nga xelal leen ko sëñ Tuubaa tax waaye loolu de màggal gi nga ni dara ab murit war na ko rus ëpp naa dem ab murit war na ko rus kon nag ku ne xam ni wallaahi azim jar na jaay mbubb jar na jaay takkaay jar na jaay téléphone jar na jaay sa lépp def ko ci biir sëñ Tuubaa bi sëriñ Saliou dama waxoon fa fi ñaar nekkee kii fonk ko kii fonk ko ki ko fonk du gis du dañ di gis lim rawee ki ko fonkul ba déwén promotion bi gën a rëy bi yàlla am màggal ak Tuubaa la ndax li mu booyee daa bari miim la kaaf ak laam mawlidu nabi kazu rajab ayatul xadar seeni mbóot la boole seeni mbóot la boole ñetti bis yooyu nag sëñ bi lu boole ay mbóotam ba noppi nag ki ko moom di sëñ Tuubaa ki ko moom sëriñ bi kon nag ku ci nekk war nga caa feeñ te ku ci feeñ dootoo nëbb ndigal li ci des sëñ Tuubaa dese moom mooy màggal gi lii moom moo ko santale woon boppam ne nañ ma ko defal santale ma ci yàlla léegi nag ñun nag am nañu occasion wu santale ko yàlla le 18 safar waaye nag di dalee benn fan sar moom ba 17 safar murid yi moom sëñ Tuubaa dañuy sant na ko ñëpp xam luñ ci def sëñ Tuubaa dañu ko defal buñu eggee nag ba dimanche 26 ñu jël suñu cant dugal ci biir ak cantam mu sant yàlla na mu waxoon daan ni moom lay jeexale yàllaahu rabba samaa'i wa rabba arshi làkka saraftu jërëjëf ba merci waaye ñun moom suñu jërëjëf ak merci jox nañ ko Cheikh Ahmadoul Khadim barki borom Touba ñu ngi sant bu baax a baax soxna si di ñaan yàlla télé bi gën a jëm ca kaw Touba Allemagne TV di ñaanal suñu Sidi Diop ak mbokk yi ko ànd ñépp rek mbokki taalibe yépp yàlla na sama borom gën a dëbb kattan gën a dëbb ay xéwal gën a dëbb tawféex ba fañ bëgg àgg na liggéey bi muy liggéey bi suñu tubaab bi mu dem daj àdduna kap waaw ndax ki ñu koy defal lu ne ci àdduna rek suñu tubaab yàlla teg na ko ci loxoom malaka ni dunya wa uxra samadu maa indahu ni taarixu muhammadu yàlla jox na ko àdduna ak àllaaxira ak la ci biiram kooku nag mbiram la ma waxoon ne fa mbiru yonte bi àgg sama dana fa àgg kon nag day door Touba Allemagne ñi ngi ñëw Touba Italie ngi ñëw Touba France ngi ñëw yépp ngi ñëw te bu ci ñëw rek liggéey sëñ Touba bi lay gën a jëkkati mu jëm ca kaw yàlla na yépp ñëwandoo te yépp am ndam ci barke sëñ Touba ñu ngi sant bu baax a baax tey ndokkeel ñépp ci bis bi di ñaanal ñépp xewal di wax rek ni ngoon ñi ngi woo jullit ñépp ci marché bi ngi dox sant sëñ Touba
publicité waale ne màggal gaa gi ñëw bégal xol yi bégal jullit ñi bégal mbokki taalibe yi ci tudd yàlla ci jàng xasida ci waxtaane sëriñ bi ba fii ba màggal nag ñu koy ànd rek di ko bégalante tey ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu gën a yàgg lool te gën a wér ab sag la ndimbal la wéeruwaay la ku murid yi safoo la ku waxuma sax ku murid yi waaye ku àdduna safoo la amul murid amul jullit loolu nag li ko def mooy ñaar rek moo ko def mooy nangul Sëñ Tuubaa ak xol bu leer nangul na Sëñ Tuubaa nangu li magam nangu li baayam waaye nag xol bi daa leer naññ ndax xol bu leer rek mooy ndimbal yow mun laa yen fa maalun wala banun illa man atalla bi xalbin salim xalbin salim boobu nag Sëñ Muntaxa suñu borom daf koo defal ba mu ëpp loolu nag tax ba ñëpp a ko jubu Sëñ Muntaxa mala yi sax jubu nañu ko waaw mala yi sax jubu nañu ko xol bu leer bi nag moo ko def kon ñu ngi koy ñaanal fan yu gën a gudd lool ak mboolem ndakkam yi ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fu fi ab Cheikh nekk rek te di tànn laa jóg ñu ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd wér ak xéewal ci barke Sëñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Mbacke Balla jërëjëf Sëñ Abdou yow comme wax ci maanaam Mbacke Balla ñu ngi koy sant bu baax maanaam ratissé na li nga xamante ni moo di terrain bi macha allah yow dañ lay wax rek nga fan ngeen di joxante rendez-vous li nga xamante ni moo di départu ziar bi ak fan mooy ligne d'arrivée bi waaw départu marche bi boobu macha allah ñu ngi ziaraat bu baax a baax di kontaan ci Serigne Dan Mbacke Balla Aïssa ñu ngi lay ziaraat bu baax tey kontaan ci kàddu gi maanaam départ bi moom comme nañ ko daan defee rek ñu ngi déparé fii nga xam ne mooy Buqaatul Mubarak kër gu mag ci jumaa ji nga xam ni pàkk boobu nañ ëllatiku waat ci ndax Sëñ Tuubaa nee na benn pepp suuf bu nekk kaamil la taxawee kon ku fay ñëw ku nekk na nga ñëw ci ñëwin wu sell incha allah 15 heures pile danañ defar contestant bi ñu départ arrivé foofa la ndax bu ñu déparé foofu danañ jaar kër Seex danañ jaar kër Baay Laay jaar route nationale bi génn ji kër Sëriñ Mbay Sarr ànd ak waa kër Sëriñ Mbay Sarr génn si waat kër gu mag kon na ko ñépp waaj te kuy ñëw comme niñ ko waxee rek bu dee soxna yi na nga sol gu jot bu dee góor yàlla yi na nga ko sellal bu baax surtout dawalkati moto yi it ñu ngi leen di ñaan nu mu mën a rafete gën a selle ngeen doxe ko noonu ndax dox bi moom duñ ko aaye kenn doxu mbégte jëm ci weeru safar duñ ko aaye kenn waaye képp kuy ñëw rek na nga jiital ni ngërëmul sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall laa ciy sàkku kon yal nañu ko sëriñ bi defal barkeb Alxuraanul Karim macha allah jërëjëf sëñ Abdou kontaan nañ bu baax a baax téléspectateur Touba Allemagne TV lii moo nekkoon seen spécial premier safar waajal jëm li nga xamante ni moo di 18 safar comme diñ leen ko waxee rek Touba Allemagne TV dina leen accompagner ci lépp loo xamante ni day jëm ci màggal gi muy maanaam li nga xamante ni moo di safar yi ngeen organiser cant yeeg ak lépp loo xamante ni yéen a ngi koy organiser rek bu ngeen ñu contacter incha allah ñu boole leen ak suñu ndaw yi nga xamante ni ñooy déplacé wu ñëw ba foofu wanal leen seen safar ci loo xamante ni ci ay njëg yu xéewale yoo xamante ni dañ leen koy defal spécial safar tey nag sama plateau nekk ma àndoon ci ak jëmm yi am solo macha allah muy ki nga xamante ni moo di sëñ Fallou nekk Axlu Café ki nga xamante ni moo di sëñ Daam seen borom yaa choisir ñu àndoon ak moom waaye ki nga xamante ni tamit nag mooy sëñ Mahamadan Mbàkke ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér àndoon ak ñoom ak ki nga xamante ni moo di sëñ Abdou Seen Baye Fall Zikrullah moom it mu teewal fi ki nga xamante ni moo di jëwriñ Cheikh Fall ñu ngi koy ziar moom tamit muy jëw ci safar ñu ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax di leen jox dig daje rek ba ëllëg incha allahu rabbi lépp rek ci waajal safar gi ak li nga xamante ni moo di Touba Allemagne bi waaye ak réveil matinal ak soxna Ruba ak li nga xamante ni moo di équipe ba jaa ngeen jëf anta rabbi wa mudani bi Studio Groupe Informel Formel vous présente ses services. ISEP Sarl, Bawol Investing, Afro Agro, CAD et GD Sicar. ISEP Sarl vous propose les produits suivants. Glace à écailles avec une production de plus de 20 tonnes jour. Produits d'étanchéité en liquide et en poudre. Produits d'étanchéité membrane en bitume. Produits de drainage et de protection des constructions comme toiles et autres. Produits cosmétiques fabriqués en
en partenariat exclusif avec la société allemande Burnes. Fabrication de chambres aux caisses isolées pour garder le froid ou la chaleur avec un nouveau isolant développé et fabriqué en Allemagne. Fabrication de sacs, tentes, bâches. Équipement et services des aéroports. Montage, maintenance, pièces de recharge. Nous avons réalisé l'installation du système de convoyage des bâtiments. Si sa société entière société agricole spécialisée dans le domaine de la culture, arachidière et le moringue. CIAD destiné à la location, transport. Ou le 77 152 90 20 77 152 90 17. Recommander ISEP Sarl, c'est recommander la qualité pour l'Afrique. Anta